tabarakallahu mbokk yi ñu dikkaat rek ci suñu site bii di Al Moujtaba TV tabarakallahu ñu tudde ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama seen mbokk seen soppe Oustaz Mouhamed Ndiaye docteur At-Tidjani bu Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz di ci ànd ak yéen fii ci xadara maam Cheikh Seydi Hadji Malick ci Tiwaawan Nasrullahi ci jumaa ji nga xamante ni mooy daara Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama fa tabarakallahu ñu àndoon ak yéen nag ci téere bu am solo bi di sàkku nag na ko ñépp topp ndax xam ngeen téere bi njariñ yim làmboo foo ko takk rek paase na ko tabarakallahu yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi diglu site bi te abonné gu leen yéen ñépp ñu ngi sàkku ngeen abonné ci tabarakallahu te gën a partager vidéo yi gën ko yaatal bu baax ndax partager vidéo yi mooy partager njàngalem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam partager vidéo yi mooy partager njàngalem maam Cheikh Seydi Hadji Malick partage vidéo yi mooy partage njàngaleem maam Ahmadou Bamba Seexul Xadim waaye nag partage vidéo yi mooy partage njàngaleem maam Abdul Ilahi Niass al Kawlaxi ak ay njabootam tabarakallah ndax site bi insha allahu taala yooyu rek lañ fiy jàngale mbokk yi ñoo ngi ko doon firi nag téere bi ba aski ci wakun mustafidan kulla yawmin ziyadatan min al ilmi wasbax fi buxuuri fawaidi kon yow mi jóge sa kër ñëw ci daara ji di sàkku xam-xam fexeel ba bés bu ne na nga jël darsu bu bees saa yoo xëyee xamoo tabaarakallaahu dara yokkoo dara na la leer ni bis boobu arrière nga bu baax a baax waaye saa yoo xëyee xam loo xamul woon wala nga yokk ci wàllu jaamu yàlla na la leer ni bis boobu am nga avancement bu baree bari moo tax borom téere bi ni wëkkun na nga nekk mustafidan di jariñoo kulla yawmin bépp bis ziyaadatan dolleeku min al ilmi ci xam-xam bés bu ne rek na nga góorgóorlu fexee dolliku ci xam-xam wasbax na ngay féey mooy tey yow mi nga xam ni yaa ngi pare pour liggéey ci géej gi war ngaa fexe ba man ndox ba mën a féey ci biir géej gi mën a def la nga bëgg a def yépp kon yow mi sàkku xam-xam war ngaa góorgóorlu ba xam nan ngay jànge ba am xam-xam ak nan ngay mokkale téere yi loolu la nag mu ci wasbax na nga féey fii buxuuril fawaidi ci géeju njariñu xam-xam dafa mel ni géej la géej nag da ngay tibb ba doyal rek waaye du jeex xam-xamit noonu la mel du jeex waaye nag tafaqah na nga dégg fiq na nga góorgóorlu nag ba man xam-xam bu ñuy tudde xam-xamu fiq léegi nag gaa yu baree bari xam-xamu siira rek la ñuy jàng pour mën a gàmm wala mën a conférence ñu naan gàmmukat baa ngee conférencier baa ngee waaye war ngaa góorgóorlu nag ba mën a am fiq mën a xam sa diine fa innal fiqha naka xam-xamu fiq bu ngeen xamul fiq mooy faratay jàpp ak faratay julli ya ca aju koor aj màkka lii defar sa diine bu sa julli yàqoo ni ñu koy defare loolu mooy fiq ci ñi ko xamul kon fa innal fiqha naka fiq afdalu qaidin mooy xam-xam bi la gën a mën a wommat ilal birri jëmale ci mbaax wa taqwa ak ragal yàlla ndax fiq boo ko amee mën ngaa ragal yàlla ndax lan lépp looy def rek da ngay xam li ci yàlla wax ak yonentoom waaye am na koo xam ne tey bu doon julli bañ a jàng faatixa ci biir julli gi du xam ni muy defare julli gi am na koo xam ne boo ko nee boo doon julli tey nga bàyyi jàng faatixa nooy defari julli gi du ko xam te doon nag ab julli daf ko war a gëstu xam ko te insha allahu taala yooyu yëpp fas nañ yéene di ko amal fii ci daara ji tabaarakallah Al Moujtaba TV ay laaj ak tontu yu am solo ci wàllu diine su ko defee kon ilal birri daf lay yóbbu ci mbaax wa taqwa wa a'dalu qasidin moo gën a maandu ci jublukaay boo jàngee fiq dafay tax nga maandu huwa moom xam-xamu fiq al alamu montagne la alhaadi buy jubale ila sunanil huda jëmale ci yoonu njub fiq boo ko amee pour nga jub dafay yomb ndax yow werante yu baree bari doo ci dugg yow mi jàng fiq dégg fiq léeg-léeg nga dugg ci benn groupe whatsapp dégg ay nit di débat ci masala ñii naan xutba olof mën naa nekk xutba olof mënta ne xutba olof mën naa nekk xutba olof mënta ne yow mi jàng nag ba xam da ngay toog rek di leen diglu waaye nag ba péncum yàlla kenn du la dugal ci yooyu donte ne xew na ci jamono huwa moom xam-xam nag alxisnu mooy kaaraange xisnu mag ñi ñoo ngi ko doon tuddee tata mooy benn néeg la boo xam ne dañ ko daan tabax buñ ko tabaxee tabaarakallaahu du am fenn foo jaare pour mën a génn jamonoy xare bu xare bi demee ba tar tabaarakallaahu ñu nar a jàpp jar-jar ci jullit ñi mën nañoo dugg ci tata yooyu pour mën a mucc yun jii daf lay musal moom xam-xam min jamii shadaidi mboolem tartari jamono rawatina nag Sénégal jamono ji ñu toll waxuma Sénégal waaye adduna bi yépp ñoo ngi dund ci jamono joo xam ne ku jàngul tabaarakallaahu da nga ne ci coono bu réeree bu ne ku jàngul nag mooy ku xamul dara
ndax fi mu ne bu yàlla dogalee nga géeju lool ci xam-xamu français boo bëggee xam diine mën nga koo xam waaw boo géejoo ci français fi mu ne wala anglais mën ngaa xam sa diine boo géejoo ci chariatul islam lool itam mën ngaa xam français boo ci góorgóorloo kon xam-xam bu ne boo ca géejoo mën ngaa xam bi ci des waaye li baaxul nag mooy bañ a xam dara waaye xam-xam bu nit mën di géejoo tam war naa góorgóorlu nag fexe ba xam mbiru diineem ndax jullit dafa war a xam mbiru diineem fa inna faqihan ndeke ku dégg fiq waaxidan kuy kenn mutawarri'an daal di sàmm nag mooy koo xam ni leer na la ni tabaarakallah mën ngaa sàcc ay milliards raw nga ne ragal naa ci yàlla koo xam ne tabaarakallah bu la neexee chaque jour tabaarakallah boo fanaanee fee tey suba nga fanaan fee te da nga raw fii ci àdduna nga ne ragal naa ci yàlla ndax bu ma rawee fii itam ëllëg mën na maa bañ a raw kooku mooy ku sàmm koo xam ne leer na la ni mbir mi mën nga kaa def sa teeyu bakkan mu neex lool waaye leer na la ni yàlla gërëmu ko nga ni naa bàyyi noonu rek comme yàlla gërëmu ko loolu la ñuy tudde sàmm képp ku sàmm nag te dégg fiq asaddu moo gën a tar moom la gën a ragal ala seytaani ci seytaan min alfi abidin junni nit ñoo xam ni ñoo ngi jaamu yàlla te dégguñu fiq xam nga tey bu fekkonte ni yàlla dogal na quartier bi yépp ñépp a ngi jaamu yàlla kenn déggu fi fiq waaye imam Cissé rek moo fi dégg fiq kon bu boobaa ñun waa quartier bi ñun ñépp seytaane ñime nañu lool seytaane daf ñuy ñime dëgg-dëgg ñime waaye sëñ Cissé mi nga xamante ne nag moom moo dégg fiq ci quartier bi moom rek moo mën a jàng fiq dégg ko boobaa nag moom seytaane du ko ñime li tax du ko ñime mooy moom sëñ Cissé bu julleem yàqoo dana xam nu mu koy defare tabaarakallah bu juumee ba def bàkkaar dina xam fan lay jaar ba duub diggam ak boroomam waaye ki nga xamante ni dafay jaamu yàlla déggul fiq kooku bu julleem yàqoo du xam nu mu koy defare moo tax seytaane chaque jour day fexee yàqu julli kooku wa kazalika neka noonu fii saa'iril axlaaq mboolem jikko yi naxwal juudi lu mel ni tabe doomu aadama kon buy jaay tabe ba ëski ci rab yi dana am rab bu ko gën a tabe doomu aadama lenn rek la mën a jaay muy xam-xam ak ragal yàlla wal israafi su ko defee ak yàq wala boog wal buuxli ak nay moom baaxul yonent bi salaa salaam nee na ku nay day sori yàlla day sori nit ñi day sori aljana day jige sawara doomu aadama bu tabee dafay jige yàlla jige nit ñi jige aljana sori sawara kon nay lu am lu bon la moo tax sang bi salaa salaam daana musli ni a'uuzu billahi min al buxli waaye am na ñoo xam ne dañoo naya nay ba yor nañ ay millions wala ay milliards waaye yàlla seede na ni tabaarakallaahu bu ñuy yëkkati ab téeméeri dërëm di ko jox nit dañ koy waajaat am nañu yàlla na too nay lool yàlla nañu yàlla musal ci nay baaxul ndax doomu aadama saa yoo nayee doo jubboog sa benn mbokk doomu aadama boo nayee sax yow yaa ngi carrière sa bopp ay noonu nay nag yàlla koy nattoo nit comme ni nga xam ne tabe yàlla koy nattoo nit natt boobu nag natt bu baax la doomu aadama bu tabee dëgg mën naa yor loo xam ne da koy yittewoo lool mu leer ko ni lii bëgg na ko mu maye ko ndeysaan bu ko mayee ba pare nag ci la naan man de maye naa lii waaye bëgg naa ko loolu nag dara du ko jox nit lu dul tabe lan tanaalul birra hattaa tunfiquu mimmaa tuhibbuun wal jubni ak tàppet baaxul doomu aadama wër te ragal ndax damay dégg maam Malick bu Sëriñ Mansour borom daara ji muy wax ni jamonoy tey jii ku gànnaayiwul ñeenti mbir laax lakk na la waratoo dund ñu ni ko si Malick ban ak ban la mu ni xam-xam fulla fit doylu xam-xam fulla fit doylu boo amul xam-xam dan lay nax jamono bi moom boo réeree rek gaa yi nax la bi ci topp mooy fulla boo amul fulla nit ñi foowe la am na ñoo xam ne dañoo mën a foowe doomu aadama xam-xam fulla bi ci topp mooy fit doomu aadama boo amul fit dañ lay xëbal chaque jour ma wax ko ma ne yéen ñi nga xamante ni yéen na yàlla dogal ngeen gëm tariixa di wootal alaaji Malik ak sëñ Tuuba ak maam Baay Ñas feeg demu leen ba mag ñu baax ñi jaral leen ngeen joxe seen jëmm li ngeen di woote dëgguwul te loolu nag dara mënu la koo may lu dul fit beneen bi mooy doylu nag lu jafe la ci ji jamono xemmem rek lu nit yor rek nga teg ci sa bët bi tabaarakallaahu ahsanal xaaliqiin doomu aadama koom-koom bi ëpp ci doole ci doomu aadama mooy doylu salaa salaam bi mu ne sàkku naa ñeent ma am ko ci ñeent ba mu ëskee ba ci koom-koomum adduna ak àllaaxira dafa ni sàkku naa ko ci doylu moo tax mu ni alqanaatu doylu kanzun magasin la boo xam ni laa yëf naa du mus a jeex doylu kon ak am solo wal jur'ati ak ñime wal buxli ak nay wal jubni ak tàppet wal israafu ak yàq
xaraamun dañoo xaraam ab jullit nag warta yàq wala tubazir tabzira bul jël sa alal di ko tasaare comme ni ñuy tasaare yi aw jiw loolu baaxul ndax mag ñi dañuy bañ nag saraxa samedi yalwaani dimanche boobu nag baaxul fa tabarakallah ahsanal xaaliqiina yal nañu yàlla defal dégg topp mi ngi mel ni kon dars bi foofu lañ ko yemale insha allahu taala bu ñu dikkaatee rek àggale ñu ngi sàkku rek yéen ñëpp ngeen partagé ko ndax loolu mooy dooleel li nga xam ne mooy site bi tabarakallahu te di ci abonné fa tabarakallah ahsanal xaaliqiin ku ci am lenn looy laajtee tam ci biir téere bi wala biir firi mi insha allahu taala boo ko dugalee rek daan ko firi wala boo jëlee suñu numéro téléphone fa tabarakallah 77 889 08 73 numéro boobu am na whatsapp insha allahu taala boo ci amee lenn looy laaj rek fa tabarakallah ahsanal xaaliqiin boo ñu woo dinañ la ko gën a leeralal bu baax a baax ci li nga xamante ne jàngale nañ ko ci xeeti sew-sew ndax liñ ci jàngale yëpp du neex a leeral ci tabarakallah ahsanal xaaliqiin darsu bi su ko defee haza wa billahi tawfiq wa huwa alhaadi bi mannihi ila sawaa'i tariq assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu